ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala sant gu amul àpp di ko ñaan mu dimbali ñu te gindi ñu te musal ñu suñu ayu bakken ak suñu jëf yu ñaaw ku yàlla gindi koo kaa jub ku mu bàyyi boppam kenn mënu laa jubal di ko seedeel moom dong mooy buur nguuram gi bokk ak kenn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaam la ndawal la ginnaaw loolu yéen jaamu yàlla yi maa ngi dénk suma bopp di leen dénk yàlla topp yàlla e yéen jullit ñu xam leen ne day amel nañu yàlla ay bor yoo xam ne dafa mel ne yëguñu ko nekkoon ñu jëm koo fay waxuma bor yi ñu sexoon ak moom de waaye bor yi nga xam ne weer ci ginnaaw ak i fan dañoo tiitoon ñun ñépp ñu jàll ko ci jàmm kon amel nañu yàlla ay bor boru lan boru sant boru ngërëm yu baree bari ndax li mu defal suñu réew ak suñu peuple bu ñu ormal bi yàlla suturaal na leen ba génn leen ci jàmm ci fitna yu bari yuñ doon tiit ne dina am musiba yu bari noonu na am yàqu yu bari woon na am faat ba kenn sax mënoon na am te yàlla génn na ci ñu ngi nii toog di ko nettali ci jàmm jooju nag laaj na njukkal te mooy bi ñuy wàcc élection yi ñëpp tiitoon nañu ba ñuy wër di wax nañu dox jàmm wax jàmm élection yi nag jàll na lan moo ci tukkee xanaa ngañaay ak mbégte mu mag a mag a mag kon nag sant yàlla war na ndax boo santee yow mi sant da nga ciy jariñu yàlla wax ne bu ngeen ma santee dinaa leen dolli kon xéewal yi ñu am bu ñu santee rek yàlla dolli ñu te li ci gën a doy waar nag mooy boo seetloo déggoo kenn ku woote sant mën nañu wootee bési ñaan de pour jàmmaam waaye bu jàmmaamee kenn du woote sant te lu waroon na nag ndax yàlla wax ci làmmiñu Daawuda ne yéen ñooñu Daawuda bu ma leen xeewalee sant leen ma bu kenn foog ne alhamdulilah ci làmmiñ mooy sant dana i'malu jëf leen jëfi sant ndax lu néew ci samay jaam de dama leen di xéewal waaye duñu ma sant kon boo seetloo ñii sant ñu néew lañu yàlla nañ ci bokk kon nag dale ko ca kilifa réew mi ak gouvernement ak borom dëkk yi ak gouverneur yeeg préfet yeeg chef de village yeeg maire yeeg population bi ñëpp ñoo waroon a woote sant yàlla wala boog buñ ko wootewul kenn ku nekk def sa kéemtalaay kàddu ci jëf ngir sant ko suñu borom subhanahu wa taala ak naafil bu mën a doon nag wala saraxe baynamaa ñi ñu fal ñu bees ñuy wax ay conseils municipaux te ñu installé leen ci fan yi wala semaine bii nañu xam ne day am na lu des li des mooy sonn te wóoral sonn ba waaye itam yéwénal mbir li tax ñu fal leen Aysa day moo waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla sopp na lool jaam boo xam ne lu ñu ko dénk mu di ko liggéey daf koy wóoral maanaam du am li ñuy wax tricherie du am naxaate day wóor war nañoo sonn ci sant suñu boroom ci rafetal waaye ci biir sant gi nañ ci toppatoo njaboot gi mooy lan mooy population bi yépp képp ku jiite ab dëkk wala am réew wala ab mairie jàppal ne ñi nga jiite dafa mel ne rek njaboot gi nekk sa biir kër waaye malheureusement léeg-léeg ni nga yërëme sa waa kër doo ko yërëme sa population ñu ëpp ci ñun buñ ñu falee lu ñuy def mooy pal gu bees gi dañ ciy naxu def ko occasion nag pour mën a jekk pour mën a réaliser projet yoo xam ne mënoo ko woon a réaliser lu dul ci pal gu bees gi nga daal di koy profité réaliser ko faj ci ay soxla yoo xam ne mënoo ko woon a faj tànk faluñu la woon ak lu ñu la mën a fale nag lu mën a doon soxlay bopp yoo xam ne bu du woon pal gu bees gi doo ko mën a am ak lu mën a doon taxamuñu ne ak pal nattu la ci àddina kon nag képp ku ñu pal wala ku ñu jiital ak nu ñu la jiitale ci mbooloo na nga ragal yàlla te xam ne dénkaane yàlla la ci njabootu yàlla nga fàttale bu ñemee bëgg a wax parce que ñii yëpp yomal xiyaan dañ la koy régler yow mi nangoo jiite nit ñi mooy ñan ñi nga xam ne xiif nga leen di bëgg a rey ñu koy fanaanoo di ko yendoo responsable nga ci yow mi ñu fal ñi nga xam ne tawat moo leen jàpp mënuñoo fajoo amuñu luñ jënd ordonnance dañ la koy régler ñi nga xam ne njaxare lañu am amuñu fenn fuñ ko jooyee ak way laago yi nga xam ne fu ñu jaar gaañu pour uti lu ñu am kenn fajul leen seeni soxla te kenn utul leen fu ñu jaar pour faji seeni soxla ñii ñëpp nag seen responsabilité mu ngi nekk ci loxo yi ñi nga xam ne ñoom la ñu fal ak pal gu mën a doon
te sàggane ka nag day waral meram yàlla. Aysa moo wax ci hadis ne yonent bi nee na fukk ak juróom a ngi nii su ngeen ko defee yàlla wàcce mbugalam ci yéen. fukk ak juróom yépp nag xam naa mënuma kaa lim waaye jàpp naa ne lépp am na, dinaa ci lim yenn rek. day war a meram yàlla ci kaw suuf. bokk na ca su fekkee ne ku ñu dénk rek nga kontaan fecc. al amaanatu maghnaman. dénk rek lu la dénk rek lu la fal rek am na sax koo xam ne boo ko dénkee natt bi mu kontaan ndax faj ci ay soxlam leb si déedéet. dénkaane yépp nag bu ñu la dénkee suuf si, bu ñu la dénkee réew mi, bu ñu la dénkee dëkk bi, bu ñu la dénkee bureau bi, bu ñu la dénkee atelier bi ak lu ñu la mën di dénk. kon loo ciy déggee mooy képp ku ñu dénk da ngaa war a tiit. soo jàppee ne teel sama affaire baax nag yow jàppal ne bokk nga ci ñuy waral mbugalu yàlla di wàcc ci kaw suuf. wa zakaatu maghraman. asaka pour nga génne ko soo wàññee asaka ji day bari ci yow boo koy génne sa xol day xaw a tàng. loolu bokk na ci waral meram yàlla te da nga waroon a kontaan sa war génne asaka bu tàngee sa xol nag ci fukk ak juróom yi la bokk. ak bu ñu demee ba xale bu góor bi topp jabaram moo koy gën a topp yi waajuram. koo fi gis déglu xaritam moo ko gën a déglu mbokkam, ànd ak xaritam moo ko gënal ànd ak mbokkam, waxtaan ak xaritam moo ko gënal waxtaan ak mbokkam. doyadel ay waajuram dem toppi waajuru keneen. du ñaxal mukk waajuram te bu génnee takk ndiggam ñaxal keneen muy waajuru jàmbur. jàkka yi fees del waaye xumba lool coow lu bari fa lool ak animation bu mën a doon nag ndax jàkka turu yàlla rek moo fa daan jib bu demee ba leneen jib fa lool ci màndarga yi lay bokk. ak dema dem ba bu ñuy fal nit du ñu seet ki gën a baax déedéet. léeg-léeg dafay yées jikko ñépp a xam ne baaxul ñu fal ko parce que moo fi sës wala moo fi nàngam wala moo fi nàngam wala alalam ñeen yaakaar. du ñu am critère yu baax mais critère intérêt lay doon donte kooka moo fi yées dañ koy fal. ak koo xam ne dañ koy taral pour mën a mucc ci ay loram dañ koy ragal te yàlla nga waroon a ragal. waxuma laa nag naan sàngara gu bari ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen bu mujj bi nag moom mooy mu dem ba jamonoy tey di musul di moolu ña leen jiitu woon. mu mel ne ñi jiitu dañu laa tooñ moo xam ay baay lañ moo xam ay maam lañ moo xam ñu mu doon maanaam nga leen di ñaanal yàlla ñoom ñoo yàq suñu nàngam ji. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag bu boobaa xam leen ne mbugal ma yàlla mu wàcc seen kaw yonent yàlla musal. barakallahu fi al-Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim innahu ta'ala jawaadun karim barrun raufur rahim. ñu ngi sant yàlla moom mi borom kantan di borom màggaay ku yàlla dimbali de kenn mënu la dara yàlla ñu yàlla dimbali. moom donc mooy buur nguuram gi bokk ak Seydina Muhammad jaam la dawal nekk Abdul Xawla ak ci saxaabaam yéen jaamu yàlla yi rawatina yéen kilifa yi ak njaboot gi nañu gaaw sant yàlla jaarale ko ci tuub dem ci moom sellal jaamu yàlla gi waaye dimbali way néew doole yi bégal ñi nga xamante ni bii aw tiis la ñuy dunde guddi ak bëccëg loolu mooy màndargam sant yàlla yàlla nañ ko mën a defal ko suñu réew defal suñu njaboot te ñu reconnaître ne yàlla baax na ci ñun nañu baax ci moom. yàlla waxoon ne waaw ndax ku la defal lu rafet moo koy fay kay yaa Allah teraanga moo koy fay kon yàlla nañu la mën a fay teraanga ji ñu la bal mbaa ñu ko bëgg te mooy sant la dëgg-dëgg sant yàlla nañu ko nangul. Abdullah ibn Umar ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na ku rafetal di saraxe bi ngay saraxe noo ko tudd rek baax na wax ji baax sax sarax la jëf ju rafet sarax la maanaam ngay def lu baax jublu ci yàlla li wér te wóor mooy suñu borom day barkeel sa ndono. yéen conseils municipaux yi ak maire yi ak yeneen pal ndombi tànk yu bees yi xam leen ne seen responsabilité day mooy yéen a toogal état ci gox yi solo nag seeni prérogative yi leen état jox ne yéen a ko war a def jàppaleen ne su ngeen ko nangoo te def leen ko war ngeen yéen a représenté itam peuple bi ci tëralal leen ay yoon ñu jox leen xaalis ngeen tëralal leen su ngeen ko defulee day war lay nuru. yëf yooyu nag dafa bari ci wàllu social
te mooy lan dëkkuwaay bi nañ ko rëdd ba dañuy dëkk baaxe état moo ko waroon def naka maire yi def jàppale ci état dëkkuwaay bi na baax bu fekkee fu ñuy bay la ay waay ngel la waaye bu ñu koy jëkkante di ko suul nañ bàyyi nit ñi di bay ñi bëgg a bay di bay bu fekkee ay place publique la nañ ko bàyyi noonu bu dee ay fu ndox di jaar la nañ ko bàyyi noonu waaye dimanche lay sëkkaal yi dem rek ñu doon bay du ñu am fu ñu bayee ñu daan feexlu ñu am fu ñu feexloo loolu àq la jaayukaay yi nañ ko organiser mu bañ a nekk fu neex waaye toog jaay oto yi nañ organiser fi ñuy jaar te ñu bàyyi leen yoon wi piéton yi dox nañ leen dimbali sarax leen may leen fu ñu jaar bu loolu amul képp ki doxa sa tànk kat yaa ngi tiit oto fel la ndax yaa moo bokk tali bi wala moto bu ko oto felee nag ak xaji ñépp ñoo ko gàddu mooy ko occupé place ba ak ka jox ak ka waroon a contrôler te contrôler ko ñépp ñoo ci bokk am bàkkaar naka noonu itam salte muy mbalit ak ndox mu bon maire yi ñoo war a fexe ba nit ñi tàggoo ak moom ndax ñoo fi toogal état lëndamaay bi ñoo war a xeex ba mu dañ sécurité ñoo ko war a def ay police ki commissariat gendarmerie jàngukaay yi ñoo ko war a defatoo ba xale yi mën a jàng fajukaay yi ba ku bëgg ku feebar mën a am foo fajoo bi organisation nag mënul am lu dul dañoo boole nit ñi ci ay waxtaan public ñu waxtaan ak ñoom seet jàngoro yi yëpp naka lañ koy saafara bu ci nit ñi bokkee saafara ka day mën a yomb te sotti te day neex jàmm rek ay am waaye boo toogee ci mairie ba boo décidé nit ñi dañuy lànk waaye dañuy waxtaan ak nit ñi boo solution ci bépp problème am na ñoo xam ne sax seeni kon ñoo fay defar ay làmp kooku koy ku waxtaan ak ñoom di nga am li nga bëgg ñee ngay garder seeni kon ñee ngay bale seeni mbedd kon bu waxtaan amee incha allah dëkk bi day baax yàlla ñu yàlla dimbali nañu xam ne nag bu ñu taxawee ci leen war seen jaan wàcc na waruñu yàlla moo waxoon ci alxuraan ne yéen ñi gëm yàlla bu leen war yàlla bu leen war yonente bi ñu ne ko nu ñuy war a yàlla ak nu ñuy war a yonente bi mooy mu ne xanaa kóolute ak ndénkaane gi ñu gàll seeni loos su ngeen ko waroo war ngeen yàlla war yonente bi waaye nu tax la bon te yéen a ko tey suñu borom nag loo def te tey ko boo ñëwee da lay duma yàlla ci yàlla muccal ci turu commission jumaa beeg imaam yi ñoom itam ñu ngi bay seen waar ci jéggalu mbooloo mi jéggalu jaaykat yi jéggalu rombakat yi ci mbedd mi ne xeer yu bari yi ngeen romb ci buntu jumaa ji ba ñu doon jaay daan seen doole jege fi ñu yoroo ni oto du ñu am fu ñu jaar ñu ngi ciy jéggalu mbooloo mi xam ne liggéey bi moo ko waral liggéey bi tàmbali na yàlla ci yàlla dimbali jéggalu boobu nag lu war la ndax képp ku gàllankoor nit ci fi muy jaar ak xam dañ nga rek la yowmal xiyaam ku ci neex a waxal nag ba nga yekk ci àddina mu moytu àq yi jàmm ni ñooy waaye ku moytuwul àq yi bala woo ñi ngi ko seexal ba dee yowmal xiyaam dañu koy réglé maanaam képp ku jaar ci mbedd ba loru fa responsabilité ba mooy ñu dëkk ca koñ baag ñu tawraaru loru boobu am te nit ñi duñ ko bàyyi xel ndox mi nga tuur kuy jul ci jumaat taxal ci ay yéreem ak xaje bu la ko baalul dañ koy réglé xeer wa nga fa def bu pakk solu si noonu xotti butéel ba noonu moo tax ñi koy defar di am tuyaa bu juree noonu waaye ñi nga xam dañ koy yàq di gàddu àq nit ñi yàlla dafa réglé ak ñoom kon nag dimbali leen ba moytul àq yooyu lu baax la wala nga taxaw jéggalu leen ndax kat ku fi yàq yoon wi ngay jaar jàppal ne ci yoon yu ñu defar nga jaar toujours da ngay natt sa bopp ne bu nit ñi defaree mbedd yi dina am fu ma jaar mais bu ma sama mbedd ni ma ko yàqee bu ko keneen yàqee doo am foo jaar bu ko defee jàmm rek ay am kon ñu jéggal bu baax yal na yàlla boole dimbali yal na yàlla taxaw yal na yàlla jubal suñu ay njiit teg leen siraatal mustaqim yal na yàlla musal leen ci wor ak ger te saxal ci ñun ak ñoom ragal yàlla allahumma ansurna wa wulaat umurina wa hadina wa iyyahum ala sawa'i sabil wa najjina wa iyyahum anil khiyanati والرشوة والخيانة وألزمنا التقوى حيثما كنا ونجنا مع الناجين ولا تهلكنا مع الهالكين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم الله لعلكم تذكرون يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات